ma sawar si trop nag parce que booy yëkkatee comme initiative booy yëkkati gis ne am na ñeneen ñu yëngatu ci lu mel noonu farlu ci lool te gën a yàgg sax daf lay encouragé te li tax mu gën ma encouragé ci doxalin bi dama xaar ne que bu ñu doon def plateforme tamit plateforme balaa muy am doole am njëriñ foog mu sukkandiku ci ay organisation yi nekk si gox yi te vraiment banlieue 2019 man ni ñu ma ko expliqué ak ni ma gisee ni ñu ko organisé impressionné na trop te daf may dalal suma xel mooy li nga xam ne ñu ngi koy def banlieue 2019 lu ñu soxla lool ci démarche initiative plateforme bi parce que plateforme bi ñu organisé woo sur le plan national ak foog mu am ay ramification foog mu am ay banqaas ci gox yi te banlieue 2019 mën nañ ko jël comme exemple parce que bu ñu bëggee def ay banqaas yeneen gox bu ñu wanee waa banlieue 2019 ni ñu organisé nit ñi mën nañ ci jàngat def ko jàngat pour taxawal seen gox mel noonu te loolu dafay yombal liggéey bi ñu bëgg a def daf koy yombal trop parce que comme ni ma koy waxee mbir mi du affaire ay candidat rek du sax ay affaire parti politique rek affaire citoyen yi la c'est-à-dire te loolu comme banlieue 2019 fi mu nekk mooy vraiment dans la banlieue te banlieue bi di vraiment gox yu bari yu am nit yu takku c'est très important liggéey bi ñu def foofu parce que liggéey bi dafay am tamit travail de sensibilisation boo xam ne foog ñu waxal nit ñi pour ñoom ñoo xam ne élection yi ñu jëm du élection wu candidat yi élection wu citoyen yi la. waaw loolu maître wax dëgg la ñun ñoo sàkkoon pour gis ak moom parce que daf ñu fekk ci plateforme boo xam ne ñuy liggéey ci cadre bi muy liggéey ça fait presque 1 an ñu gis ko mu def même démarche bi nga xam ne moom la ñuy def mooy delloowaat suqaliwaat suñu démocratie fu mu nekkoon ñu delloo ko fa mën a veiller ci suñu réew aussi ba mën a conscientiser population bi pour ñu xam bu baax lan mooy vote ak lan mooy ay élection donc mu fekk ñu ci terrain boobu ñu di ci dox ñu xam ne mën nañu fédérer suñuy force ak moom parce que comme ñoo bokk même objectif yi nga xam ne fa lañ jëm donc loolu moo waroon ñu sàkku ndaje bi ak moom